gars yi dem leen YouTube ngeen xaar ko fa Al Bachir officiel mais la ilaha illallah Sénégal nekk te bëri nañ ñu bëgg alxuraan bëri nañ ñu ko man loolu dem gisee fee la teewoon fee ci ay nit grand théâtre man jàpp naa ne ñooñu xëyatuñ fa Al Bachir da ko war a yóbbu arena wala stade Abdoulaye Wade bu jëm ñaajo mais fii moom xëyatuñ fa waaw li fee dem la fa teew ci nit ña dugg ñi nekk ci bitti bi ñoo ëpp fuuf ña dugg te bitti gi biir gi gars yi dañ doon buuxante am na ñu fa jot a xëm bitti gi noonu la demee woon ba Al Bachir génn na di leeral di wax nti ndan dellu ci kër ya. damay ñaan ñi nekk ci biti te mënuñoo dugg ñu delluwaat ci kër yi te seetaan ko ci écran yi ndax ñu bëree bëri ñi ngi may wax ñu bëri ñu gaañu ci biti ndax liñ leen sës ci porte bi la. waa Grand Théâtre ñoo ni lii risque la li fi daje ci mbooloo ñu bàyyi leen ñu dugg sax ñoom bu ñu paree loolu dañ ciy am problème amatuñ sécurité bu doy maa ngi sàkku ñu nekk ci biti te mënuñoo dugg ngelawaay nañ dellu seen kër ndax lépp tamit xam naa ne cofeel la ci alxuraan waaye nag bu fi kenn gaañoo dinaa ci rus lool maa ngi sàkku ñu nekk ci porte yi nañ delluwaat ca kër ya xool Facebook wala TikTok wala Instagram wala YouTube ñu seetaan ko fa ci jàmm maa ngi jéggalu baax. li ma jàngatee rek mooy jàpp naa ne fële moom xajatuñ fa wala liggéey bu ñu koy def nañ ko yóbbu arena wala jam ñaajo bu ñëwee foofu du ñu yem ci vidéo bi du ñu yem foofu dañ leen indil kenn koo xam ne ku jàmbaara ci wàllum paas ñu koy wax xale paas moom la leen indil ngeen déglu ko. kon mi ngi noonu ni ngeen ko gisee woon ci vidéo yi spectacle boobu rek moo ñëwaat tey incha allah. dama ne ko jàngal lu la neex mu ne ngeen laaj ko nee na ngeen laaj ko ana ku koy laaj ku bëgg a laaj jox sëñ Xaadim sëy sëñ Xaadim laaj ko nee na dañ ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض
والله سميع عليم. macha allah yàlla na yàlla barkeel moom tamit kii bi doxul de moom yàlla daf ko may page yi nii daf ko maîtriser noo xam ni maanaam su la neexee sax nga tëb ay page yu baree baree bari da ngeen koy gis ci vidéo yi li tax ñii nag ma leen di bëgg a indi yomb na nga def vidéo wane lu mel noonu waaye di ko def direct loolu mooy problème bi moom la ñuy def nii kon sa waay kaay gën maa jege Assane teelul micro bi kon ñëwal sëñ Pape tiit nga tiitoo sa waroon ma acca yaa ngi koy gis baax yéen a ngi seen affiché leen ko fii ñëpp di gis ba tey génnagul de na gën a leer baax na nii acca wama asaabakum ban moo ci topp page bi ci topp lu mu tàmbalee wama asaabakum ma jox فانقلبوا لقد سمع الله لقد سمع الله ban moo ci topp وإذا أخذ الله lan moo ci topp فاستجاب لهم ban moo ci topp يا أيها الناس اتقوا ban moo ci topp للرجال yaa ngi liir rijaali jox ma micro non non déedéet mënu nekk moom foog mu yor micro jox ma beneen micro yaa ngi liir rijaali ok mbokk yéen a gis ba acca mi ngi liir rijaali ban moo ci topp للرجال للرجال ولكم نصف walakum nis lan moo ci topp والتي يأتين الفاحشة ban moo ci topp إن أردتم استبدالا léegi benn ñaar defal ni baax acca waxal الله يريد acca wallahu yuridu benn ñaar والذين ينفقون walladina yunfiquuna walladina yunfiquuna ban moo ci topp الله أعلم wallahu aalamu benn ñaar ñett ban moo ci topp وما لكم لا تقاتلون benn wa maa lakum laa tuqaatiluun ban moo ci topp من يطع الرسول man yuti rasul ban moo ci topp فما لكم léegi demal wa maa kaana li muminin defal benn ñaar lan ngay wax jël ko bu baax وإذا كنت فيهم ah وإذا كنت فيهم léegi nag damay def 5 pages 5 ba xam di nga ko trouvé wastaghfirillaaha ban moo ci topp benn ba pare لا خير laa xayra léegi benn ñaar ñett looy wax يا أيها الذين آمنوا yaa ayuha alladina amanu allahu akbar léegi mbokk yi damay dellu ginnaaw léegi page yi du ma ko demal ci kanam waaye ci ginnaaw laa jëm ngeen xool baax fa lamma an jaa al bashiru dellul ginnaaw يا بني يذهبوا yaa bani yazhabu dellu ginnaaw ba tey قال معاذ الله qaala maadallah alhamdulillah dellu ginnaaw ba tey فلما جهزهم fa lamma jahadahum dellu ginnaaw ba tey قال هل آمنكم dellu ginnaaw ba tey وما قال هل آمنكم dellu ginnaaw ba tey وما أبرئ dellu ginnaaw ba tey قال ادخس allahu akbar mi ngi reetaan fa lamma samia bi makrihinna dellu ginnaaw ba tey وراودته waraawadatu dellu ginnaaw ba tey فلما ذهبوا fa lamma dahabu ajal mi ko la baax قال يا بني yaa bunayya dellu ginnaaw ba tey ولو شاء ربك walaw sha allah léegi defal dànk benn ñaar looy wax يقدم yaqdumu benn ñaar ñett looy wax قالت يا ويلتى wallahi alazim dellu waatal benn ñaar ñett ñeent looy wax ويصنع الفلك wayasna al fulk allahu akbar mbokk yi tàccu leen ma sëñ Pape tàccu leen ma sëñ Pape bu baax a baax a baax a baax Sénégal yàlla deseeluñu dara ci alxuraan yoon waa ngoog alxuraan rek du leneen macha allah jërëjëf sëñ Xaarim Kase yàlla la yàlla barkeel waaw waaw Serigne Talla Sall mu ni xale silmaxa bi doon tari sëñ Ousmane Serigne Talla da ko yónnee 50 000 yàlla na ko yàlla barkeel barkeel alxuraan waa kay joxal ma ko sëñ San joxal ma ko Ousmane ah acca sëñ Pape
waaw léegi loolu ñuy def naa tam doo mën nee na sëñ Ousmane daa am lu mu defoon sànq te moom da koo mën nee na saar yëpp xam na fu mu jeexee engagé nga de gis nga mbooloo mi lay seetaan yëpp ragal nga leen da ngaa ragal saar yëpp xam nga fu mu jeexee su ma ne woon baqara fu mu jeexee بقرة فانصرنا على القوم الكافرين nga ni baqara fu mu jeexee فانصرنا على القوم الكافرين allahu akbar ñi moom ba alxuraan ji dañ koo naan wala jëlal bu baax suuratu anfaal fan la jeexee والله بكل شيء عليم ban saar moo si topp توبة tawba fu mu tàmbalee براءة fu mu jeexee وهو رب العرش العظيم allahu akbar ban saar moo si topp يونس yunus fan la tàmbalee ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم allahu akbar fu mu jeexee وهو خير الحاكمين wa huwa xayrul xaakimiin jërëjëf yàlla na ko yàlla barkeel ñii bu ñu leen toppee da ngay mujj sax nga ni xale yi dañuy jommalaate yàlla na yàlla barkeel jërëjëf barkeel alxuraan jërëjëf Baara jërëjëf soxna mi Gueye yàlla na